forage yi defaraat nañ leen château d'eau yi raxas nañ leen fuite yi ñu ngi leen di réparer mais innovation bi ñu apporté ci édition bi parce que fii ci Daaka lépp luy production l'État du Sénégal mettre na ko en œuvre pour fii ak une décennie stockage aussi réglé wu na li des moo nekk juste ndox bi yegg ci population yi parce que macha allah dëkk bi ni muy yaatoo looloo tax ren ci innovation bi gën a mag nga xamante ne ci instruction de notre ministre de tutelle mooy 15 kilomètres d'extension de réseau def nañ ko ci biir dëkk bi donc su ngeen duggee ci biir dëkk bi di ngeen sentir ne ñu ngi koy gas la ca topp aussi branchements sociaux yi pour que ndox yi aussi mun a yegg ci kër yi surtout ñi nga xamante ne dañoo néew di doole mais pour rassurer leen aussi ci fukki fanu Daakaay personnelu Kolda ñu ngi taxaw personnelu Tambacounda ñu ngi taxaw appareil yi teg nañ ko pour que jafe-jafe su amee rek ñu mun a intervenir pour que nit ñi passer Daaka boo xamante ne ndox dina am parce que ku wax Daaka te wax ndox aussi mooy Daaka amul looloo tax état du Sénégal jël matukaay yëpp pour que ci fukki fanu Daakaay ndox mun a am fépp fu nit fii nekk ci Médina Gounass ak ci Daaka ci boppam wasalaam. itte la benn jëf la naka fekkonte ne Sénégal yëpp benn kër la rek mooy yàlla di def ci Sénégal mbaax di ko yokk